rahim di wax ci turu donga daara yi ci réew mi yëpp waaye di wax ci turu sëriñ daara yi di wax ci turu njabootu alquranul karim gépp ñun ñëpp ñooy ànd di ndokkeel soxna si di soxna Nafisatu Buso siggil na te sagal na ñooñ alquran gépp ci kanamu ay réew yu bari waaye ci concours bu jafe lool képp kuy jàngkatu alquran wala di jàngalekatu alquran xam nga ne jàmbaar dëgg moo mën a bokk ca concours boobee rawatina andi ca ndam lu toll nii kon yal na yàlla fay ko yiw yàlla fay yi way juram waaye ak i ay mbokkam ak képp koo xam ne taxawu nga ko waaye nun donga daara yi ñun ñooy sakku tey ñaan njiitu réew mi mu wuutuñu ñun njabootu alquran gépp mu sargalal ñu te teralal ñu ndaw sii moom moo ñu gëmloo te xamal ñu ne dafa bëgg alquran waaye ki nga xam ne mooy ilimaani jawrin yi muy premier ministre Ousmane Sonko moom it ci tuuru njabootu alquran ci réew mi gépp ñooy sàkku ci moom mu sargalal ñu ndaw sii ndax ñoom mënuñu di teral donga daara yëpp waaye suñu jëlee ko andi ngañaay lu toll nii ñu teral ko sargal ko loolee dina encouragé bu baax donga ya ca daara ya dina tax ñu gën a góorgóorlu te dina gën a dalal xelu sëriñ daara yi képp kuy jàngalekatu alquran kon loolee nu ngi koy xaar ci ñoom su fekkee alquran ji ñuy wax ne am nañ ci ay projet yu rëy rëy projet ya dafay tàmbale ci ñi nga xam ne ñoo ñuy soññal donga ya ca daara ya ñu teral leen bu baax ba donga ya gën a góorgóorlu kon loolee ñu ngi koy xaar ci waa état bi ci cër gi nga xam ne ñun njabootu alquran ànd nañu ko ak ñoom moom ko ci li nga xam ne moom la yàlla dénk réew mi loolee mooy kaddu yi nga xam ne nu ngi koy sàkku ci ñoom asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.